mooy kër Serigne Thierno Diaw Pakha sultaanul arifin fii nag moo doonoon pàkk bi nga xamante ni mooy pàkku Serigne Modou Diaw Pakha kër Serigne Modou Diaw Pakha sultaanul arifin moom la Serigne Thierno Diaw Pakha def noonu mooy mbaar moo xamante ni mbaarum xasida la te wax ko daal joo xamante ni daal ju sell la daal ñu moxtaare bu yéen a ngi gis noonu di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy président bureau bi nga xamante ni mooy daara Assakhir jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy fondateur daara Assakhir ki nga xamante ni moo fondé daara bi lii lépp mooma ñoom la ñuy àndal jàll ci biir ñu jàll yéen ci biir liggéey bi rek bisimilah daara yaa ngi noonu foofu mooy mbaarum kër Serigne Modou Diaw Pakha moom la Serigne Thierno Diaw Pakha tabax noonu def ko mbaarum mi nga xamante ni mooy mbaarum xasida kër gaa ngi noonu foofu la njaboot gi nekk xam naa dañuy jàll si biir rek fekk fii ki nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Cheikh Diène Diaw di doom ci Serigne Thierno Diaw Pakha sultaanul arifin ñu dégg ko suñ micro doonoon na koo xamante ni ku doon maawoon la ci ay way doon koo xamante ni ku géeju la ci ay way xam naa ne dana ñëw ñun ci way yi nga xamante ni way yu yàggoon la danañu gunge tamit ay way yoo xamante ni way yu bees la incha allahu rabbi